population bëpp gën jappalé sa doom amassane gën ñu gën nga jamm sérël du jitu fas tank suñu kilifa ngi ni waaw suñu khalifa ngi ni mo ñu jangal béré ñu jangal xalé yu béré ki di béré tay amassane ñun la lan top ñun ay bayu amassane ak ki lañ dan top ak boy jam mag kon ñun bala ñoo wax papa jo wax kilifa parce que moy kilifa da nga ni ko père wax ta munima nga ci réew mi waaw yeg yeg bi lan la waaw yeg yeg bi moy gëna sante yalla rek sante yalla julli ci sayyidina mohammed di sante serigne babacar si bu baakha baakha baax ndax tay buma dé beure nga xamné ben mbeuri fi néwu fi won ko dul mak falay balde tay ñu dem ba tay mbeuri ñaan ñaata champion ñoo fi nek ba tay ma yar ko xamné ki mako ngënté mo wara beure ji don roi des arènes kon man damay sante yalla bu baakha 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 baax ndax don na champion du sénégal don na 4 fois champion d'afrique def na ñetti jeux olympiques président de la république bi fi tok tok na ma yow ak yow kon fi tay normalement ci yoon ci katri yalla yonenti bi ndam rek mo fi wara am ndax xali goor lañu jambar lañu ndax bo ne ñe boy ñang ni ama balde ni ni di tyson ni ama sen ni ñeneen ak ñeneen ay batista xali yep ñom ñep ñu nek fi ak ñom sox ak yeneen yu mbeur mobiliser and ak ama sen kon ñun dañu sante yalla bu baakha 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 baax waye nak bu len faté ni la force élimine la technique mais des fois la technique élimine la force té ama sen dafa mëna bëré kon képp ko xamni ki yaangi xol na nga xol den ko yalla yor lepp mais dañu ñew pour bëré ci té yalla tax pour daan pour am